ما شاء الله لا رب bandiraɓe kala mo wona presse yo jooɗo kala mo wona presse yo jooɗo ko brekinade ceerno min daaro jooɗɗe jooɗɗe jooɗo bandiraɓe kala mo wona presse yo jooɗo baba yafuɗe jooɗɗe kañ ko di jaay kañ ko di jaay jomɗon tan oy jooɗe ɗon oɗo saha paɗen koye gouverneur wona yidde jangtade yettinde nelal mawɗo leydi ndi kanko gouverneur o ɗum woni heɓede ɗo joni inchallah gouverneur mo Kolda kanko wonɗo heɓade yidde ceerno Jalal Dine Ba machallah gouverneur e yaade mum wonɗo e salmodirde ceerno almudettude konko gouverneur o kanko wonɗo ama jaaratiree joom teelede gonɗo o gouverneur o wonɗo bandiraɓe jaafoɗen jooɗɗe an jooɗo ama jaara baba yafude jooɗo waaw ama jaara wi caméra wawi jaafoɗen jooɗɗe an kawe
ku yàlla defar te mu bëggal la lu baax mooy am tawfeex bu mel nii ñu fekkee ginnaaw loolu ñu nuyu Thierno di ko nuyu di ko fesal suñu mbégte ci moom Thierno ñu ngi lay sant bu baax a baax sant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem mu nekk suñu cant bopp ñun waa Kolda waaye nekk tamit sant yi chef de l'État son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko waaye yegg si ba si sant le général Jean-Baptiste Tine ministre de l'Intérieur moom mi nga xam ne ci ndigalu président moo ñu yeewal fii tey ñu ñëw teewal ko fi teewal fi premier ministre teewal fi président de la République teewal fi gouvernement bi yëpp di wax rek Thierno yàlla na ko fi yàlla yàggal te mu ànd ak wér Thierno Amadou Tidiane Ba yàlla ko yàlla mooy fan bu gudd bu ànd ak wér ndax moom taxawaayam fii ci Sénégal ak Afrique ak le monde entier ñunu ràññee nañ ko waaye teg nañ suñu moom mu yàgg fii moom mooy suñu arrangement mooy suñu tawfeex di ko ñaanal di sàkku ci moom ñaan ndax fii Médina Gounass li ñu fiy def ak li ñu fiy wut si ñëpp teg na seen bët ñëpp xam yàlla rek lañ fiy toog yàlla rek lañ fiy wut si l'islam rek lañ fiy gis l'islam rek lañ fiy liggéey si kon ku yàlla may tawfeex nga fekkee jotaay bu mel nii toog kilifa diine bu toll nii war nga koo ñaan mu ñaanal réew mi ñaanal ñi dëkkee réew muy Sénégal yi waaye ñaanal kilifa réew mi ndax yàlla barkeel seen liggéey yàlla gunge leen ba lépp lu baax lu ñu yéene suñu réew yàlla soppal yaakaar na leen ci toog Thierno te bi may jógee Kolda di ñëw jokkoo naa ak ministre de l'Intérieur yii kàddu la ma yóbbante muy ak kàddu sant kàddu gërëm waaye kàddu sàkku ñaan ci Thierno ndax xam nañu Médina Gounass mooy lan xam nañ Thierno mooy kan bu loolu weesoo ñi ngi am mbégte bu baax di sant yàlla man ak ñi ma àndal jóge Kolda mu nekk délégation bu tag ay imam ratib ak délégation ñu ngi ci waaye chef de service yëpp yi nga xam ne président moo nañu nañu ñëw ñu taxawee Dakar ànd ko ak bépp administration bu nekk Kolda ak Vélingara ndax li nga xam ne nii moom la Thierno bëgg ñu taxaw ci ba taalibe yi ñu fi ñëw kenn bañ am jafe-jafe yaakaar naa ne bi ñu koy waajal ñu ne comité d'organisation ñu ciy sant Thierno Baye moom ak Kélé porte-parole fépp fu ñu toll ci waajal bi
Dakar di jeex ñun amatuñu nelaw amatuñu noppalu amatuñu taayal ñi ngi ñaan Thierno ak kilifa yi mu àndal lépp loo xam ne yaakaar nañ ne buñ ko defee Dakar bu baax gën a baax sax laay wax dinañ ñu ko wax ñun ñu teg si suñu tànk ba loolu sot ndax président loolu la ñu digal premier ministre loolu la ñu digal ministre de l'Intérieur loolu la ñu sot te ñu xam ne bu ñuy liggéeyal Thierno liggéeyal Thierno mais suñu bopp la ñuy liggéeyal bu ñuy liggéeyal Dakar liggéeyal waa Dakar mais ñun suñu bopp la ñuy liggéeyal kon luñ si def rek xeet nañ bu ñu sañoon Dakar 2025 ak yii di ñëw dara bañ a sooxe waaye ñi ngi ñaan bu ñu yàlla dugalee ci lii ci bismillahi rahmaani rahim ba génne ñu ci alhamdulillahi rabbil alamin dinañu def benn commission d'évaluation boo xam ne ñu nag comité bi ñoo ko war a seet lu ci sooxe ñu wax ñu ko ñu teel koo jubbanti édition yooyu di ñëw kon lu ma guddal ndax bugguma téye Thierno lu yàgg waaye ñi ngi seede fii ci Médina Gounass que ni président de la République kontaan na ci Thierno premier ministre kontaan na ci Thierno te général Jean-Baptiste Tine tamit yóbbante nañu mbégte ak kàddu cant waaye li ñu gën a yóbbante mooy yaakaar nañ ne fii bu Thierno ñaanee Sénégal yàlla dina fi def jàmm ñi ngi jëm nawet xam nañ ne guddi ak bëccëg seen yitte yëpp mooy ñaanal taalibe yi ñaanal Sénégal yaakaar nañ ne fii ci Dakar dina ñaanal réew mi ba nawet bii ñuy waajal mu nekk nawet bu jàmm bu am naw taw waaye bu barkeel ndax li ëpp ci taalibe Sénégal li ëpp ci waa Sénégal bay la ñuy dund kon yaakaar nañ ne bu Thierno ñaanee yàlla dina ko nangu te loolu la ñuy gën a gëm suñu kon loolu la ñu amoon mu nekk ay kàddu nuyoo ay kàddu gërëm ak sant Thierno ak ñaanal ko yàlla bàyyi ko fi ci kanam guddal fanam ndax moom mu nekk fi moo ñuy suñu intérêt kon loolu rek laa amoon lu may nuyoo waa Dental Dakar di wax ne rek yàlla may ñuy fekkee ay daaka yu bare te Thierno di taxaw di nekk suñu kanam ngir njëriñu Sénégal moo ci nekk allahumma salli ala sayyidina Muhammad ñu ngi sant yàlla bu baax di ko ñaan lépp lu mu mën a def ba Dakar 2025 organisation bi mucc ay ci loolu la ñu nekk président loolu la ñu digal en tout cas lii la waxoon nañ leen ko wax ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad di gërëm ñëpp di sant ñëpp bu ñu juumee nañ ñu baal xam ne fii ci kanamu kilifa yi wax fi yombul jël fi kàtt yombul waaye jéem nañu suñu kéemtalaay kàttan ba nga xam ne léegi président yóbbante ñun mun nañ ko fekk ci loxo Thierno di ñaan yàlla bàyyi ko fa ci kanam Thierno amoon ci yàlla baax yàlla fi yàgg te wér te bu fi yàggee wér ñun ñëpp aussi ñu yàgg fi ci wetam ndax moom mu ne fi moo ñu ëppal solo allahumma salli ala sayyidina gouverneur mo Kolda Mouhamadou Moustapha Ndiaye ko kanko wonno ƴettinanno ɗo konngol e towmude tan waasa juurde
hawridinal ngal Allah hawridinimo arde ɗo o tawtore o daaka sabi ko ɓe yiyata e daaka e ko ɓe nanata e daaka eɓe nganndi tan komo Allah hawridini arsiɗini moƴƴere ko on tan Allah hawridinta arde ɗo ɗum noon kanko omo yetti Allah no feewi e ko Allah hawridinimo arde ɗo kanko e délégation mo ardi o fof tawtoreede oɗo daaka caggal ɗum noon omo yettima salminaango e jettugol e jaarugol salminaango maɓɓe ɗo woni gouverneur Kolda ina mofti e makko denndaangal région Kolda fof omo yettina salminaango mum faade e ceerno e njettoowo mum faade e ceerno e jaarugol mum faade e ceerno caggal ɗum noon kadi ngonɗon salminaango e ngonɗon njettoowo e ngolɗon jaarugol omo haala ɗum e lomtaade hilifaade makko ɓe ngannduɗaa ko e yelloore maɓɓe o ari ɗo hono gardiiɗo leydi Sénégal son excellence Bachir Diomaye Diakhar Faye yamtude e premier ministre makko Ousmane Sonko yamtude kadi e général Jean-Baptiste Tine mo ngannduɗaa ko kadi woni ministre de l' intérieur mo ngannduɗaa ko e yelloore mum e gari ɗo ko kanko Waɗe abonné e Nangue TV. Waɗe abonné e Nangue TV. Waɗe abonné no moƴƴi no moƴƴi no moƴƴi. o wi noon ceerno eɓe jetta Allah no feewi eɓe mbeltanimaade kadi no feewi eɓe ñaago Allah nde Allah ɓooynanmaamo juuti ko juuti ko juuti sabi eɓe nganndi ɓooyaaɗo nguurdam ma juuta ɗum ko nafoore maɓɓe kadi ko nafoore leydi ndi sabi gooto fof ine yiɗi darde maaɗa e nder dental he gooto fof ne yiɗi darde maaɗa e nder leydi Sénégal gooto fof ne yiɗi darde maaɗa e nder Afrique o fof gooto fof ne yiɗi darde maaɗa e aduna o fof ɗum gooto fof ina hettini nden darde ina anndi nden darde ina weltanima ina duwanima ɗum woni kamɓene kadi ko Allah reside leydi ɗo eɓe mbima eɓe weltanima eɓe duwanima eɓe kadi ñaagoma duɓaawu duwanɗa leydi nde Allah waɗata heen jam waɗa heen moƴƴere o wi ɗum ɗo ko heen baŋnge goɗɗo oone kadi koko faati e alhaali yaaka o hilifaaɓe maɓɓe ɓe ina janiriɓe denndaangal ko daaka o hatojini e ko foti waɗeede e daaka o kamɓe e comité d' organisation ɓe ngannduɗaa ko nelaaɓe mooɗon wonɓe e yalliroore mooɗon ina ballodiraɗe maɓɓe e golle hee ɓeenne kadi eɓe gondi e maɓɓe e golle hee kala ko foti waɗeede eɓe mbaɗa ɗum sabi ko adiide daaka o jooɗotoo ɓe mbaɗii batuuji haa yetti ñalawma hannde o ɓeenne kadi eɓe njettata no feewi hono gardiiɗo comité o hono Amadou Baye e Cheikh Tidiane Kébé e denndaangal ɓe gondi e golle heeɗe fof eɓe njettata no feewi eɓe njaarnaɓe no feewi e darnde maɓɓe heen o wii noon so Allah jaɓi ko heddii tumɓude hannde haanede daaka o saako ɓe ngalaa ɗoygol ɓe ngalaa foftere ɓe ngalaa welde ɓe ngalaa jonde haaju maɓɓe fof kono daaka o rewri laawol no daaka o jooɗorii e jam yimɓe ɓe kadi wona e jam haa daaka o gasa tawa yimɓe ɓe ine kisi ina ngoni e jam ɗum ko ɗum tan woni haaju maɓɓe eɓe nganndina kadi oɗo nokku ko nokku remirde Allah ko nokku kadi lollitinagol faade e Allah ko nokku kadi ɗo Allah ñaagetee ɗum noon eɓe ñaagi ya goon leydi ndi nde Allah waɗata e leydi hee jam kadi ne kamɓe hilifaaɓe ɓe Allah ardi leydi ndi anniyaaji maɓɓe moƴƴi ɓe jogii e feewnuɓe leydi ndi eɓe ñaagi duwanoɗaaɓe nde Allah wallata ɓe e ɗin anniyaaji
moƴƴina leydi ndi feewna leydi ndi kadi ne moƴƴina alhaaliji leydi ndi fof o wi ala kulli haali ceerno eɓe nganndinma kanko gardiɗo leydi ndi o président woni premier ministre o e ministre de l' intérieur e kanko gouverneur o e denndaangal mandu gouvernement sénégal o fof eɓe mbeltanima eɓe yii darndema eɓe mbeltanima no feewi eɓe jaarnoma eɓe mbeltanima eɓe ñaaɗima noon du'aaw eɓe nduwanoma noon nde Allah juunnata nguurdam maɗa kono noon eɓe lutti eɓe ñaaɗima du'aaw no feewi nduwanoɗa leydi ndi kadi nde komi ndunngu faya na annda ko ɓuri heewde e leydi ndi fof alhaali muɗum enndoliji koye ndungu ɗumne kadi eɓe ñaaɗi e du'aaw nduwaɗon nde Allah wawta e ndungu he barke Allah moƴƴina ndungu ngu Allah feewna ndungu ngu haa gooto fof daña heen ko ene wona nafoore muɗum o wii ko yiɗata juulde haala nde wonno nokku baaɗo ni neɗɗo o fotaani heɓtude heen haala alaa kulli haalin ko wonno faandaare makko tan ko yettinde salminaango halifaaɓe makko ɓe e jaarnogol maɓɓe kadi ne e beltotol maɓɓe ko ɗum tan wonno konngol ngol kala heen noon ko manki e konngol heen mo ñaagii heen yaafuya eɓe nduttowa tan ñaagaade waaw nde Allah wallata ɓe hukkude ɗo haa daaka o gasa kala no jiɗirɗon e kala no feewina ɗum ene jiɗirɗon Allah walla ɓe ɓe mbaɗina noon daaka o so Allah jaɓiine kadi caggal daaka o gasdene kadi maɓe mbaɗoyi batu ekkude ƴeewde ko golla hikka ko no wayi kala ko yiya heen ko ene foti feewiteede ɓene ɗumne kadi ƴeewe no heɓɓitara tawa kala daaka gasdoyowo tawalto fof ina waawa rewde laawol o wi e raɓɓiɗinaare ko ɗum tan wonno konngol makko kanko gouverneur noon e denndaangal délégation mo ardi o e denndaangal chef de service aji wonɓe e nder administration e nder région Kolda fof omo ardi ɗo e maɓɓe e almaneɓe ne kadi ɓe ngannduɗaa almami laatiɓe Kolda o e denndaangal kadi jiɗitaaɓe diine Kolda fof omo ardi e maɓɓe ko ɗum wonno konngol makko omo wiyata assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu e towɗugol ko ɗum ɗo wonno ko woni ɗo to yettinanno tan ko gouverneur Kolda Ceerno Ibou Mas Ceerno woni e haalde e yemɗode ceerno mo jabdo gouverneur e yemɗode ceerno deƴƴide sonorisation o deƴƴide
Yani mandat bi do ginnaw wal wallahi foftinde kam gida ɗum ma mbaɗa kose mbaɗa logo o waɗa
ci baaxe boobu yàlla baaxee Sénégal ci loolu alhamdulilahi rabbil alamin tam seen taxawaay ci Dakar bi tam gis nañ ko seen yéene yu baax yi ngeen am ci Dakar bi ak seen taxawaay bu rafet bi ngeen am ci Dakar bi ak liggéey bu rafet bi ngeen am ci Dakar bi nee na gis nañ ko bu baax a baax a baax ngi ñaan yàlla nag bépp yéene bu baax boole am ci réew mi ak baaxal réew mi ci Dakar bi ak ci yeneen yi yàlla leen yàlla dimbali yéen yéen yëpp yàlla motalal leen ko yàlla tam fajal leen aajo yooyu ak fekkonte ne comme que yéen na yàlla dénk réew mi li ngeen di liggéey su si yàlla fajee seen aajo dina si fajaale aajo waa réew mi yëpp kon nag ñaanal leen ñaanal réew mi kon nag di sant yàlla bu baax a baax ci loolu gouverneur tam di rafet lool kàddu yi nga xam ne rotal la ko fi képp koo xam ne dégg na kàddu yi dina xam ne kii wax ci coxel lay wax waaye tam ci ngëm-ngëm ak ci pas-pas bu dëgg lay wax dafa fekkonte ne kàddu su fekkee ne ci xol la jógee rek ci biir xol yi lay kàddu waaye su fekkee ne kàddu bi ci làmmiñ rek la jógee ci nopp yi rek lay jaar romb waaye képp koo xam ne dégg na wax xam ne lii li ñuy wax si coxel la koy wax waaye tam ci ngëm-ngëm bu wér la koy wax ñu ñaan yàlla nag yàlla na ñu yàlla la jëriñee loolu nee na teel nag ci ñaan la nekk saa nekk ñaanal réew mi ñaanal ñu jiite réew mi waaye am ñaanal adduna bi yëpp bokk na ci ñaanal boo xam ne néew na jotaay bi ñu toog ba jotaay bi jeex fekk ñaanu ñaan woowu mooy yàlla na yàlla def ci réew mi dal def ci réew mi méngoo def ci réew mi kaaraange ñu def na woon ci mbooloo réew mi jullit yi yëpp waaye tam def na woon ci adduna bi yëpp nee na ñaan boobu comme seen ko daa ci kilo rek la nekk na ngeen xam ne dégg na bu baax a baax ci seen taxawaay dégg na bu baax a baax ci seen tànn yi di ñaan yàlla yàlla na yàlla baaxal Sénégal yàlla baaxal suñu yëpp suñu xarate nawet bi nga xam ne nag moom dëgg na ko ñu ñaan yàlla yàlla baaxal nawet bi indi ñu ndox bu baax bu am barke ndax réew yëpp mën ci jëriñoo réew yëpp tamit mën ci gis seen bopp ci gàttal daal ak yooyu la ne woon la ko kenn digaloon na leen ko delloo di leen sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullah ceerno Siraji An wonno e faccirde haala ceerno Ibou Mar Thiendo ko haalna ko watti ɗum e Pulaar beele gouverneur e wonde mum ha e laamu ngu kala wonde ɓe ɗanta Pulaar mbawa nande e famde inchallah. Ceerno nee na kontaan na bu baax a baax a baax a baax nee na jotaay yi ñu mel nii nee na ñun ñi nga xam ne ñoo fa teew pour gouverneur dootali na Ceerno ne ñu ngi ànd ak ay service yoo xam ne dañuy bëgg Ceerno lool te kontaan ci moom boobu ñu saakal def moom Ceerno nag nee na ñu ñuy xamal ne jotaay yi ñu mel nii ñun ñi fi teew yëpp ku nekk ci ñun yàlla gis na la xam na la xamal na la. macha allah. nee na am nañ yaakaar bu baax tam soo gisee yàlla defalee ñu nii li ñu ci namm mooy ngir moom yàlla bu defee ak mbaaxam ak yiwam bu bëri lool. ñu ngi ñaan yàlla tam yàlla def ci réew mi dal ak méngoo ak juboo ak kaaraange ak mbaax mu def loolu ci réew mbooloo réew bi nit yëpp waaye tam def loolu ci àdduna bi yëpp nee na léegi ñu tàllal loxo rek fas yéene suñuy aajo yëpp ñu ñuy ñaanal Fatiha te salaatul Faatihi
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. gouverneur won haalde haadi gasni te siradiane watti ɗum kadi e pular ba nan gouverneur wonde mom nana jaaha machallah hankadi daka o jokka wasifa waɗe on saha gueɗe juule machallah hankadi goto fata ɗo ɗum muɗum bandiraɓe jokka rewendade Nangue TV mo Sénégal mbaɗe sem mbaɗe abonné inchallah mawla ala ko huppa toon e Daka o inchallah mawla poɗɗe garoje Daka o mbatten en direct inchallah en direct live mbatten en direct e Nangue TV inchallah. gouverneur wonɓe haalde waɗa interview RTS DSTV presque fof waɗima interview omo haala ko fate Daka en wawi taw enen yeeɓoɓe en nanata haala makka kono ko ɗum komo woni en gandiran mo kamiren